mbokk jullit yi ginnaaw bu yëkkati kàddu cant kàddu nuyoo tàmbalee ko Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou di ñaan yaa fu téwér di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou te ñoo fii Touba Pire ci daayira fédération Xelkom Pire ak li ko wër ngir wàccaayoo liggéey bi Serigne Touba Serigne Saliou Xelkom bàcc ak jëri alxames bu suba bi bu dellu see lay doon jàng Serigne Fallou yi départ ci 9h te nañu ànd ak bokk taal bi nga xam ne dama ànd ak ñoom liggéey bi ñii dëkk Pire ñii dëkk Ngay ñii Jama ñii Mbaar ñii Kën Jaga Mbay ji ndëkku muy Pire ak li ko wër macha allah su ko defee nag ñi njëgëj muy dëkk fasante ko yoo xam ne yàgg na ànd liggéey bi Serigne Touba liggéey bi Serigne Saliou loolu nag ginnaaw buñ ko nuyoo mboolem kilifa yi nekk ci dëkk bi ñoo ngi leen di am mbégte bu baax tàmbalee nuyoo bi Serigne Sidi Mokhtar Mbacké ak mboolem ay rakkam di leen ko yëgal Serigne Ahmadou Mbow mi fi nekkal Serigne Touba ñoo ngi koy yëgal waaye ñoo ko yëgal tamit Serigne Modou Dieng Baye xalifa Cheikh Moussa Mbaye moom Serigne Touba di ko yëgal ak mboolem ko xam ne yàlla dogal nga ngay transporteur rawatina Serigne Abdou Ndoye transporteur ak waa Ndoye gépp bu ko defee rek tàmbale nuyoo bi damay tàmbale ci topp jëriñ si Mandiaye Dieng mu Serigne Saliou jox kàddu gi bu noppee jox soxna Mbène Diagne mi xam ne moom moo jiite jigéen ñi jël kàddu bu noppee soxna ko Ndooy bu dee waa Danga tamit ñoo ngi soog a ñëw ñoom it ay jàmbaar Serigne Diop bu ko defee Serigne Saliou Diouf mu ngi fi bu ko defee keneen ku mën a jël kàddu mën a jël kàddu waaye daal liggéey bi liggéey la boo xam ne Serigne Cheikh Dani su ngeen demee ni ko yaatal ndax xel comme lu naan bay rek dañ ko gën a yaatal Serigne Touba Serigne Saliou dana wax naan su ma wóoroon ñëpp dem ne xel comme ba bàyyi ko woote xam nga ëllëg li ma bëgg danaa ko am xel comme ne bari la boo xam ne ku fa dem sa aajo faju Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké mos bis ñu dikk ci ma di ko ñaan loo mu ko yéene da ngeen ne xër waaye képp ku saa ko ñaan de demoon xel ko moo gën a gaaw ñu fi si man kon nag xel ko ba nga faju ko aajo képp ku ñëw nag dem xaar da nga yóbbaale ay jumtukaay fourchette rado peñe saako parla ak lépp loo xam ne jumtukaay la boo ko fàtte te it liggéey bi nag liggéey la boo xam ne dafa aajo ay fet ak taxawaay ndax ravitaillement lañ fa jëfandikoo ñoo ko fàggu suñu bopp kon képp ko xam ne bailleur de fonds la mbaa ko yàlla dimbali ma am lu ñu mën a barkeeloo ak nu mu maa demee na ko yónnee addi Serigne Touba ndax kat Serigne Touba bu lay liggéeyloo yaa war a fexe say yaa war a fexe fàgte su bopp kon nag xeebuñu lu maa doon rek ànd bu soo duggee rek ànd nañ jëm Serigne Touba ndax da war a ànd ak mbooloo te war a toggi añ toggi xéewal waaye Serigne Touba am na ko Serigne Touba man wakul mën a xata ma ne képp wakul ma képp koo xam ne xata ma ne liggéey na awsaar wax ma si arma fan nañ fi fi on jiga awsaar ay bàkkaaram kon daal liggéey baa ngoog liggéey Abdou Gor liggéey Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké la kon dama jox si Mandiaye Dieng kàddu gi moom Serigne Saliou bu noppee mu yëkkati ay kàddu bismillah inna waliyallah wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina mbokk yi ñoo ngi leen di ziare di leen nuyu di leen baal àq te di leen baal àq di leen jéggal lu bari te di leen jéggalu di ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool téwér ak bépp xalifa ak bépp jullit Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool ba àggale liggéeyam bi nga xamante ni moom la ko Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké bàyyeel di ñaanal tamit mbooloo mi ñu àndal ñëpp ci liggéeyu Serigne Touba bi nga xamante ni Serigne Touba Serigne Saliou moo ñu ko liggéeyloo ba tax Serigne Cheikh wax ni li mu xolam dañ ne li ko leer ne xolu murit dañ nañ liggéey bi moo ko bàyyi ci liggéey ba léegi ba tax lu ci murit yi fas leer na ko nañ lu ci murit yi fas ñu am ko kon loolu rek war naa tax ñun ñu góorgóorluwaat comme ni ko Serigne Abdou waxee rek Serigne Saliou dañoon su ko leeroon nañ ni ñëpp teg nañ seen tànk xel ko mu bàyyi ko woote kon day mel ni lii Serigne Cheikh wax moo feddali wax ji kon nañ ci góorgóorluwaat bu baax ñoo ngi ciy woo ñëpp di ci soññi ñëpp te di leen wax ñu bàyyi xel liggéey bi daa laaj ay matuwaay lu mel ni parla xottu saako ay peignoir ay fourchette râteau lépp lu jëm ci wàllu googu rek am lu mu mën a doon rek na ko indaale te ñu ngi leen di soññ tamit bu baax ay yëre sedd nii baax na ci sedd bi nii ndax fajaru Xelkom day faral di sedd moo tax ku ci mën a indaale loo mën a sangoo wala loo mën a sol jamonoy sedd bi da ciy am solo te lu mel ni ay 20 litres ndox ku ci mën a indaale baax na lu mel ni tamit ay bërigo yi def ndox ku ci mën a indaale tamit baax na li butéel bu tamit boo mën a takk sa ndigg nii tamit baax na lu mel ni glacière te ñu ngi soññi ñëpp basang yi ku ci mën a indaale ñoo ngi soññi tamit lu mel ni ay saaku yu mën a wër dal bi ku ci am bul ci xeeb bul ci yéem lu mu mën a doon rek indil xeebuñu kenn lennam nawuñu kenn it lennam te dañuy ñaan lépp luñ ci defar rek te Serigne Touba rek tax ñu dañante fekk ngërëmul Serigne Touba li ci daje gi nga xamante ni moom la ko Serigne bi taamoo ci ñun yàlla nañ ko suñu borom defal ñoo ngi soñ ñëpp nag di ñaanal suñu jëwrin mu yàgg fi loolu te wér te ñu yàgg ànd ak moom liggéey bi ndax dëgg si yàlla bañ dalee ànd ak moom ba tey ñaanuñu yàlla wàcc te incha allah kanam la jëm te ñoo ngi sant bu baax ñi nga xamante ni ñoom lañu àndal muy góor ñi ak jigéen ñi ndax ku Serigne Touba liggéeyloo boole laak koo àndal ndax ndigal ak ndimbal ñooy ànd
kon ndigal li nag ndimbal moo ci ginnaaw ak lu mu dis nañ ko jóom a wuti rek te xam ne ndimbal lañ ci ginnaaw. asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu santee sëriñ bi tawfeex gi ñu may ak ndimbal bi ba ñu teewaat ci barab bi ñaanal sëriñ Muntaxa suñu yaakaar tey ëllëg mu yàgg fi di ko ñaanal Cheikh Mouhamadou Mbenda di ñaanal sëriñ Cheikh suñu yaakaar tey ëllëg moom mi nga xam ni tey lii lépp moo ko waral di ko ñaanal mu yàgg fi lool ba lépp lu mu yéene liggéeyal sëriñ Saliou sëriñ bi may ko kàttan ak wér gu mu ko yëgalee waaye di nuyu suñu jëriñu bopp ji nga xam ne yàlla dogal na ni moom la ñu sëriñ bi booleel muy suñu jëriñ muy sëñ Abdou Gora mi nga xam ne moom lañ àndal liggéey bi di ko sant ci taxawaay waaye fépp ku dëkk tund Pire rek di sant góor yàlla yi ak soxna yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi comme ni ko sëñ Abdou Gora waxee rek liggéey bi moom door na kon warteef la ñun ñëpp ñu bokk ko wàcc waaye di soññ sama bopp di soññ mbokki taalibe yëpp ñu fas yéene ànd ak ni ñu ko daan àndee rek fas yéene dem Xelkom fas yéene teewu liggéey bi te jëmi sëriñ bi rek tax di soññ daayira yi bu baax a baax mbokki daayira yëpp li ko tàmbalee suñu jëriñ ñoom suñu Amadou Mbour ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di soññ bu baax a baax ci liggéey bi ndax daayira yi moom lépp lu fi am ñoom ñoo ko mën a dundal kon ñooñu dañ leen di soññ ñëpp rek di tàllal ñëpp loxo ni ko sëñ Abdou Gora waxee lépp lu ci waay man rek te jëf ko ndax kin koy jëfal de ñëmawul bor ndax daa mu fay muy Serigne Saliou te kenn ku nekk jëfal na la loo xam ni bu wootee loo war di def war nga ko bàyyi wuj kon nan bàyyi xel liggéey bii te xam ni suñu njariñ kese la ndax Serigne Saliou Xelkom bi mu koy sos lenn dong nga taxal mu sos ko dimbali jaam ñi rek ndax kenn ku fa fanaan génn guddi Serigne Saliou nee na bu mu wanoon li mu def ci yow bu la yónni woon sax nga bañ kon liggéey boobu war na tax bu Serigne Saliou wootee lu waay man di jàpp bàyyi ko te dem muy jigo kon ñoo ngi soññuwaat di jégaluwaat ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaan yàlla nañ sëriñ bi defal tawfeex ak ndimbal ñu teewe ko te lépp lu ci sëriñ bi yéene ñu am ko ci barke Serigne Saliou maa ngi jégalu bu baax a baax di ñaanal sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké muy gën fi yàgg ci barke Serigne Saliou. bu baax ñoo ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di jégalu ci kàddu yi rek muy kàddu yi woote Xelkom bii ñu jëm di la 24 ñu fas yéene ànd ak sëñ Abdou Gora Xelkom alxamis bii di ñëw bu deesee incha allah di soññi nag suñu mbokk taalibe yëpp rawatina daayira yi Touba ñu taaru yow Touba Ndoyeen daayira Baye Moussa Samb Touba Sanc ñoo ngi soññi ñëpp rek ci bis boobu ñu jëm di wax ne rek kuy ñëw nga indaale wàccuwaay yi nga xam ne moom la ñëw waroo liggéeyee muy lu ci mel ni ratu yeeg tame yeeg saaku yi ak comme ni ko sëñ Mandiaye waxee yëre sedd yi ñu fàgguwaale ko bu baax a baax a baax ñëw rek ànd ak sëñ Abdou Gora Xelkom incha allah. seeni woote liggéeyu Serigne Touba Cheikhoul Khadim bi di ko aw ci ndigalu sëñ Cheikh Saliou di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te wér Mbàkke yàlla guddal fanam wéral cër di ñaanal sëñ Abdou suñu jëwriñ yàlla yàggal ko fi moom it ñu yàgg ànd ak moom liggéey bi di woo suñu mbokki jigéen ñëpp rek ñu ngi leen di woo ci jëri bi le 24 la incha allah ñu ngi leen di soññ bu baax a baax a baax kuy ñëw nga indaale jumtuwaay yu baax ñu ngi leen di jéggu bu baax a baax di soññ ñëpp. comme bu ko defee nag liggéey baa ngoog bépp daayira bu nekk Pire moo xam si fi amaat sëñ Amadou Ndoye nekk ci bopp ba ñoo ngi koy woo di woo sëñ Amadou Ndoye suñu jaay maam Thierno Boy sëñ Xadim Baara sëñ Papa Diagne mépp koo xam ne am nga daayira wala mbootaay yi ku mu ci maa nekk wala daayira sanc wala nuuru daayira ni kilifa yi Moussa Sam ñëpp woo nañ leen ndax liggéey bi suñu Tuubaa la di sant tamit Soxna Mbaye Ndiaye mi nga xam ne yàlla dogal na moo jiite jigéen ñi ak suñu soxna ab sa mbaay sant seen taxawaay rawatina Soxna Mbaye Ndiaye ak Soxna Coumba Ndoye sant baax tamit Soxna Coumba ngay xam ne waa ji moo ko yore ñoo ñaan yàlla taxaw ànd ko si xaadim waa ngay gépp ak waa mbaar tamit sono toog mi ngi nii ànd ak waa mbaar gépp waa danga Serigne Diop ngi di ko danga tamit sëñ Cheikh Diagne mi ngi fi sëñ Mandiaye Dieng sëñ Cheikh Diarra sëñ Balla Thiaw yëpp ñoo ngi fi ak waa Pire gépp ak képp xam yàlla dogal na daal liggéey bi ñor na la liggéey bi Serigne Saliou mag dana wax naan jox la ma ndaw ñu ma su ñëw ne suñu tubaab dafa ca mag ña loolee tey def na ko waaye ñi nga xam ne demoon nañ Xelkom liggéey ba yëmu ca ñoom tey Serigne Saliou fekk ne doomu aadama yi seen i kër bay seen i kër day defar lañ defar demuñ daara Salihaat ak fondation yi ñëpp Serigne Saliou moo leen defar kon nag liggéey baa ngoog képp ko xam yàlla dogal na ngay sonna mbaa comme maa doon na nga wàcc te xam ne liggéey bi suñu tubaab ñëpp ci la ñu alxames lay départ alxames wasalaam